suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi ñu teewlu fii ci Infos Rewmi tey nag ñëw nañ fii ci Fadia fekk si jëmm ju sell ji di Baye Ada Top ñu koy dàkkante ne Baye Ada Top borom jinne yi Baye Ada kenn dutu ko présenté ci réew mi dañ lay bàyyi rek ñu néew suñu mbokk internet yi lay teew. alhamdulilah aoudu billahi min alsheytani irajim bismillahi arrahmani irrahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wassalatu wassalaamu ala mawlana wa habibina wa qudwatina illah muhammadin abdillahi bin abdillahi hashimi qurayshi wa ala alihi wa sahabatihi wa ala tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yawmi din. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal yàlla tawfiq ak taysir na jaaxal mboolem Sénégalais yi mboolem jullit ñëpp ñu nekk ci àdduna bi barke alquran barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen dalal bu baax waat seen wàccuwaay bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. macha allah Baye Ada tey suñu waxtaan fi ñu fas yéene doo rek mel ni daanaka boo xoolee jamono ji jot day indi ci coow ci réew mi indi juyoo borom xam-xam yi muy alxuraan tafsir alxuraan maanaam ni ñu koy firee mu mel ne borom xam-xam yi dañ ciy juyoo saa su nekk fii ci réew mi lu waral loolu. waaw xam nga alquran moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne huwa hablullahi almatin man tamassaka bihi naja mooy buum ak yàlla bi nga xam ne mooy buum gu dëgër gi. képp ku si jàpp mucc nga képp ku sàkku njub ci leneen la dul alquran yàlla nee na kooku réer na wala si siraatal mustaqim képp ku si jaar utee si ak njub yàlla nee na kooku jub na ku si woote itam jubale nga mooy buum ak yàlla gi daal. firi alquran nag duur loo xam ne lu yomb la duur ku jóg rek dégg ab aaya wala nga déglu benn cassette wala nga dugg si YouTube wala fu la neex seetaan benn vidéo rek commencé wax naa da ngay firi alquran duñ ko firee noonu. parce que yàlla dafa wax ci alquran nee na wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha yonent bi nga xam ne moom la yàlla wàcce si moom alquran ji nekkul waxi bànneexi bakkanam waaye wax yu la gu nga xam ne yàlla moo ko wàccee ci moom. kon amul ci kenn kum yella wala ci kenn kum jaadu mu ci yokku loo nga xam ne yonent bi alayhi salaam waxutu ko ci wala mu wàññi si loo nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko ci waxoon. bu nit ki bëggee firi alquran dafa laaj mu jàng xeeti xam-xam yoo xam ne ñoo ko jiitu ñooy téeñ yi ñooy fondement yi ñooy fondamentaux yi nga xam ne moom la nit ki war a xam balaa muy jéem a firi benn bismillahir rahmanir rahim sax balaa koy firi war naa xam mboolem xeeti xam-xam yi nga xam ne ñoo ci aju. xeeti xam-xam yi ci aju nag pour nga xam ko juróom-ñeent lañu benn bu ci nekk pour nit ki xam ko laaj na ab diir laaj na it borom neexel pour mën koo jàng laaj na it borom wër ci daara yu bëree bëri moo tax ñu gis ñu si bëree bëri ñu ne ay franc kii lañ ay franc xaw ma lu ñu koy waxee ay nitu français lañu ñi nekk di firi alxuraan ku si wax rek defi toog ku si wax rek def njaaxum parce que alxuraan lu ñuy sonnee lay doon balaa nga ko firi gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla di wàccee na ko si juróom ñaar fukki at ak ñett te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la yàlla ne moo gën nit ñëpp diirub ñaar fukki at ak ñett la ko yàlla jàngal alxuraan la ko yàlla wàcce si moom alxuraan am na ñoo xam ne bi ñuy yonent bi woote fi ñu ko gëmee matul fukki at bu bëree bëri ànd nañoo yonent bi faatu ñaari saar lañu mokkal parce que ñoom buñu daan jàngal Quran dañ daan xam li xew jamono jaag li ci xew lépp dañ ko daan xam biñu demee ba nga xam ne jamono weesu na nag ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatu na sahaaba yi Seydina Ousmane ibn Affan Seydina Abubakar Siddiq moo njëkk dajale alquran gannaaw moo xam ne Seydina Abubakar ñëw na wax ko gannaaw ko Seydina Ousmane dajale ko ñu taxaw ci fexe ba sàmm loolu def ko aw say ñi di ko jotli wante dafa laaj ay yeneen i xeeti xam-xam yi nga xam ne ñenn ñi lu mel ne Seydina Ali ibn Abi Talib bi nga xamee ne am na laaj ju nekk ci baraatu minallahi wa rasulihi ñenn ci yahudi daan nañ ko firee firinu bon yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax Seydina Ali ibn Abi Talib ne ko jublul ci loolu ñenn ñi si borom xam-xam sax wax nañ ne foofu la xam-xamu naxwu jugoo naxwu mooy grammaire xam nga grammaire mënoo koo xam te di làkk te alquran dafa laaj yooyu nga xam ko dafa laaj nga xam sarfu mantiqa dafa laaj nga xam badian bayaan xam usul xam fiq bi nga xam ne moom la ñuy jàng nga xam ne mbooleem lu aju si nu ñuy jullee nu ñuy wooree nu ñuy génne asaka nu ñuy demee màkk nu nekkee say jabar si sa biir kër say yooyu yëpp fiq yëpp da nga ko war a xam balaa ngay mën a firi alquran boo xoolee xëyti xam-xam yi ci aju yëpp ngay xam ne duur lu nit mën a peeg si juróomi at wala fukki at te ñu bëree bëri ñoo xam da ngay gis ñuy wax ci alquran di toog di wax jànguñu sax boo déggee seen làmmiñ rek seen maxaarijul xuruuf sax baaxut seen laxja seen làmmiñ sax prononciation yi ñuy baatu arab yi sax baaxut nga xam ne kii jàngut te parce que xam nu ñuy prononcé baati arab yi benn fànn la ci fànn yi ñu war a xam balaa ngay tafsir alquran su fekkente ne loolu mënoo ko mooy ne yow manqué nga lu bëri bëri pour firi alquran boo dégloo benn kastu benn borom xam-xam bu baax la mu wax rek nga jël ko mën naa borom xam-xam bi la mu wax noonu jub na mën naa am itam jum la parce que borom xam-xam bu nekk dafay jub dafay jubal dafay daanu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo maxsum ku dul maxsum da ngay jub di daanu yonent bi rek moom la yàlla musal ci loolu. xam naa ci tënk ndax damay faral di dégg ñu ne alxuraan dafa am secret yu fi nekk mbóot yoo xam si suñu borom rek moo xam lim ci dëxëj comme lu demee ni ñu ne alif lam miim loolu secret boobu daal nit mën na tafsir alxuraan sax du ko mën ndax yoon la nit di firi alxuraan dëgg-dëgg. waaw yoon la nit di firi alxuraan yoon la doomu aadama di firi alxuraan léeg-léeg dinaa dégg ñenn ñu ne alxuraan diw naan waruñu ko firi parce que nangam déedéet
utee nag li yàlla wax te lépp lu uteeg li yàlla wax rek li yàlla wax lañu war a jàpp waruñoo jàpp diw jooja la mu wax ak ku mantika doon yàlla dafa wax ne li nga xam ne moom la yónni yonantu bi pour mu ñëw jotal ni ko yonantu bi dafa war a ñëw pour leeral ko inna anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim dama wàccee ci yow alquran pour nga leeralal nit ñi lan laa leen di wàcce lan laa wàccee si ñoom donc yàlla wàccee na si ñun lan la yàlla wàccee si ñun mooy alquran ñun xamuñu ko yàlla mu ne dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour mu ñëw leeralal ñu ko yonent bi mu ñëwee arab la doon làkk ba dee léegi yow mi nga xam ne olof nga wala yow mi nga xam ne soose nga lan moo la mën a jotale ci alquran te déggu arab du tafsir kon il faut ñu firi ko ki nga xam ne anglais la wala français wala allemand lan moo ko mën a jotalee ba mu dégg alquran te yàlla wàccee na ci moom alquran parce que yàlla ko wax yàlla mu ne wàccee na ci moom kooku nga xam ne allemand la alquran indi yonent bi pour mu leeralal ko te yonent bi arab la doon làkk te dee na lu ko mën a jotalee alquran firi kon il faut ñu firi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla ko firi alquran moom mu jàngal sahaaba yi naka la ñuy firi alquran sahaaba yi jàngal ko tabiin yi jàngal ko seen tàllo yu ba jamono tey ji loolu mooy continuer ba léegi na ko yonent bi sallallahu ku si tegu ci yoon daal na ko yonent bi daan waxee doo ci tegg daal ku ci tegu wut si yoon nag seytaane nga topp seytaane moom yàgg na bu mu toroxale ni dóor ko si ak ñaay kaaf baat yooyu nga wax mafaatihu suwar yooyu nga wax kaaf ayin saad hamim ay sun qaaf alif lam mim ra alif lam ra dégg nga saad hamim nu wal qalam yooyu ba mu jeex yooyu mooy mafaatihu suwar yi yu bu ci nekk ay ngëñ la yu nga xam ne yàlla tabaraka wa taala daf koy gëñee waaye itam ay mu'jiz ay kéemtaan la yu nga xam ne yàlla da kaa dëxañ ci biir alquran am na si yoo xam ne sax boo commencé dafay guddal waxtaan trop waaye baat yooyu ay rumuz lañ yu nga xam ne bu ci nekk boo ko toppee ay xam-xam yu baree ñoo dëxuñu si gannaawam am na ci yenn yu nga xam ne ay mandarga ay mbir lañ yu nekk ci biir afaax yi ci gox yi comme yenn yi nga xam ne yàlla gëñee na ko nee nañ yi ay xeer lañ nee nañ yi ay garab lañ nee nañ yi ab diggante la bu distancé entre diggante ñaari suuf wala diggante suuf ak ndox wala nangam boo ko toppee dafay nekk xam-xam yu yaatu ci comme ni ko borom xam-xam yi jàngalee ndax lu ci nekk rek am na borom xam-xam yoo xam ne domaine boobu ci la leen yàlla jagleel dañ cey wax hamim ay sun qaaf wala kaaf ay sat firikat yi gën a maandu yëpp bu ñu koy firi dañuy wax yàlla moo xam lim ci namu ñi gën a maandu ñëpp loolu la ñuy wax allahu alam bi muraadihi yàlla moo xam lim ci namu d'accord yàlla moo xam lim ci namu waaye nag yàlla tabaaraka wa taala moom mooy xamal nit ki yàlla wax na ci jenn laaya ci suratul baqara wattaqullaha wa yuallimukumullah ragal leen yàlla bu ngeen ragalee yàlla jàngal leen est ce que bu lay yàlla di jàngal daf lay jàngal comme man bu ma lay jàngal ni ma lay jàngale non kon mën a yàlla ñooyam non waru ñooyam kon bu lay yàlla di jàngal du la jàngal comme noonu yàlla bu lay jàngal daf lay jox fahmu daf lay jox nuraaniyatu su la yàlla joxee fahmu jox la nuraaniyatu yàlla mën na laa wërsëgal nga mel ni waajur ñuy wax Abdul Aziz Dabaaxi borom Zahabul Ibris nga xam ne yàlla mayoon na ko booy wax aaya alquran dafay gis ne am na leer guy génnee sa gémmiñ gi moom iqra bismi rabbika alladi xalaq foofu la aliwaam yem waaye boo mosi aaya boo loo mos a wax bu dee aaya alquran muy la aaya la bu dee hadis muy la hadis la nee na booy wax aaya alquran dafay gis dafay am leer guy génne sa gémmiñ gi moo koy xamal ne aaya la booy wax hadis yonent bi mu gis ne dafa am hadis dafa gis leer guy génne sa yonent bi waaye leer ak aaya alquran moo koy ëpp moo xam ne boo waxee yu dul ñaar yooyu du gis dara génn sa gémmiñ gi nit daana jógee ko fu ne dem pour mu wéralal la aaya bi ndax wér na wala wérut hadis bi ndax wér na wala wérut yàlla bu lay jàngal noonu la lay jàngalee fax mu la lay jox ak maanaa yooyu nag wax dëgg yàlla ute naa nga nit ki di la jàngal naan la alifun baawun taawun saawun ute na loolu beneen dimension ñooñu yàlla mën na leen a xamal ñu xam am ay sun xaaf yàlla mën na leen a xamal ñu xam kaafaayu sot yàlla mën na leen a may ñu xam sod wal quran dikri yëpp ba mu jeex kon yeneen bu dul loolu nag yeneen ci des yëpp arab la waaye nag alquran yàlla daf ko wàccee si arabul hadis arab bu jiitu ba arab bu njëkk ba moo tax da nga ciy fekk baat yoo xam ne boo déggul arab dëgg doo ko firi moo tax pour nga mën a firi alquran il faut nga xam luxa mais il faut it nga xam naxu parce que boo demee ci laay surtout ba yàlla nga wallahu rasul ahaqu an yurduhu wax ne yàlla wax na yonentu bi indi benn damir donc foofu su fekkente ne jàngoo doo xam nooy def doo nekku da ngay ñëw rek taxaw fi ne yàlla yonent yi moo gën a yow nga gërëm léew leen te yàlla waxul an yurduhuma waroo nekk foofu di wax yàlla ne moo gën a nga gërëm loo ko te benn damir la fi indi te ñaar ni la tudd yooyu yëpp pour nga mën ko régler pour nga mën ko leeralal ki ngay waxal bu dee aw waaraati wala bu dee ku mantika doon il faut moom si boppam mu xam matière boobu mu xam jàng xeetu xam-xam boobu moo tax firi alquran du wut kum neex rek nga jóg firi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp kuy firi alquran ci sa bànneexi bakkan na nga xam ne préparé nga sa benn siège ci safara te ko am siège ci safara ëllëg yaa fay toog nee na bu kenn firi alquran ci bànneexi bakkanam wax na itam ne bu ko kenn fenal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp kuy firi alquran ci sa bànneexi bakkan maanaam ci loo jàngut xamoo ko yaa ngi fenal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax nga déglu nit ki mu ne la qul huwallahu ahad lii lay firi taxut mu valable ne loolu lay firi définitivement mu noonu lay firi man fu nekk déedéet ndax alquran dafa ànd ak maana dafa ànd ak maana baat bu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne li kulli ayatin zahiran wa batinan wa haddan wa matlan ila sab'atin abturin wa ila sab'in aaya bu nekk am na zahir am batin muy ñaar am na juróom-ñaari batin muy juróom-ñett am na muy juróom-ñeent am na juróom-ñaar fukki batin aaya bu nekk xam nga loolu su fekkente ne nit ki indi na si benn dégg-dégg dendale ko
nga ñëw jël deenale googu mu di firee ko laaya ja valable macha allah xam naa waxtu bi moo ñu dab sax waaye bëggoon nañ cee gën a xuus loolu moo ñu may ñu dugg suñu deuxième point bi ñu war a waxtaane lan nga wax ñi nga xam ne si dañ naan alxuraan ak beneen xam-xam mooy xam-xam bu ñuul ñu ne daal xam-xam bu ñuul ñaan ci mooy gën a gaaw jooni jooni lay doon alxuraan bi day yeex waaw loolu waxi ñi seen gis-gis yàqu la rek ñi nga xam ne yàlla mooy leen xel mu sell yàlla wërsëgadul leen leeru gëm yàlla wërsëgadul leen itam njëriñal xam-xamu alxuraan ñooñu ñooy wax loolu turu yàlla moo gën a gaaw ilmu zulmaaniya boobu ñuy wax xam-xamu zulmaaniya yu ci baree bari yii ay garab la yii ay jat la jat boobu ngay jat dafa am turu loo fay tudd loola nga fay tudd noonu mën naa nekk benn xërëm mën naa nekk benn biddiw yeeg xërëm yi seen pouvoir fan la aju ci yàlla la aju biddiw boo manti kaa jëm parce que yéeféer yi nga xam ne dañuy jaamu ay xërëm waxuñ ne dañuy jaamu xërëm bi ne mooy yàlla waaye daf ne maanaam dañ wax ne ñoom ci alquran maanaam abuduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa jaamuwuñ jëmmi xërëm bi ne mooy yàlla mais dañ koy jàpp jaamu ko ngir mu jegeel ñi yàlla maanaam mu nekk seen intermédiaire seen diggante seen borom kon pouvoiru xërëm bi mu am ba nit ki di ko jaamu yàlla ko may kon yàlla ko pouvoir te yàlla it moo gën a jege nag ndax pour nga jaamu yàlla yow ci benn ilmu zulmaani bu mantikaa doon moo xam benn waaye benn guy la am fee di fa def ay affaire wala benn dex wala quelque soit lu mantikaa doon rek yàlla moom moo gën a jege yooyu parce que loolu laaj nga def déplacement pour nga dem yàlla nag pour nga ñaan ko wala pour nga yegg fu moom amul benn déplacement bu muy soxla parce que wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid maa leen gën a jege yéen doomu aadama seen buumi xol mooy sëdditu xol bi nga xam ne moo jox deret cër yi nekk si jëmmi doomu aadama bi yëpp waxaat ci yeneen laay ne wa huwa ma'akum aynama kuntum waxaat ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gars yi ñu posé nañ ko question bi ne ko ñun bu ñuy soxlaa ñaan dañuy dem ñaan laata wala manaata wala uzza mu may ñi yow sa yàlla ji ngay wax di ko soril fu mu ne yàlla ne ko ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib bu jaam ñi ñëwee laaj la ci man ne leen man ku jege la kon moom nekkul lu laaj déplacement wala dara fa inni qaribun ujibu da'wata da'i ida dahani dama nekk ku jege te damay nangu ñaan ak ki may ñaan heure bu ma ñaanee fali sajibu lii wala yu'minu bi la'allahum yarshudun loolu mu ngi ci alquran mu ngi ci suutul baqara kon nga gis ne kii nga xam ne dafa gis ne ñaanu xam-xamu zulmaan yi moo gën a gaaw xelam dafa yàqu wala mu dajeeg naxaatikat mu wax lu wérut waaye ñaan ci yàlla ci nuraaniyatu wala ñaan ci yàlla ci xam-xamu alquran wala ñaan ci yàlla ci asmaa'ul husna lu ko gën a gaaw amut wala ñaan yàlla jaare ko ci riyaada wala jaare ko ci xalwa lu ko gën a gaaw amut jëlal naa sax yeneen xeeti xam-xam yi nga xam ne parce que nit mën nga am na ñaan yoo xam ne boo koy def mën ngaa jëfandikoo tur yàlla yebal rawxaan am na ñoo xam ne mën ngaa jëfandikoo tur yàlla yebal xudaam am na ñoo xam ne mën ngaa jëfandikoo tur yàlla yebal jinne jëlale naa loolu yëpp nga ñaan yàlla directement laa la wax ci turam yu rafet yi wala nga ñaan yàlla ci tur yi nga xam ne tur yi martabaam yi la moo gën a gaaw foofu jëfandikoo xam-xam zulmaaniya léegi bëggoon naa nga leeralal ma mbir nit ki bu fekkee day ñaan moom muy dugg xalwa wala muy wér di turu suñu borom maanaam pour nga am junne loolu dafa am looy wér di turu suñu borom la wala jagleel ko suñu borom la rek bu muy def ci nit waa jinne moom yàlla moo koy jagleel ku mu ko neex am na it nag tur yoo xam ne dog yoo xam ne nit ki bu ko jàppee di ab jinne am yum def am ay sarax yoo xam ne da nga koy def am ay préparation yoo ko waajal jinne ji mën na laa ñëwal bu la jinne ji ñëwalee nga wax ko ne ko nangam ak nangam ak nangam nga bëgg mu condition la ne nangam ak nangam ngay def defal la nga bëgg loolu mën naa nekk waaw léegi da ngay dem ci sëriñ mu bind la ay alxuraan jox la ko wala mooy xaatim wala lu mën a doon bu la ko joxee daf lay tegtal benn sarax ndax sarax boobu day composé ak ay alxuraan boobu wala moom day gis rek ni sarax bi la war a àndal sarax moom dara gënu koo gaaw si faj aajo yonent bi alayhi salaatu wasalaam baayam bi nga xam ne moo ko jur bi nga xamee ne maam Abdul Mutalib nar naa rey kooka sarax lañ ko jotee mooy ay gëlëm téeméer gëlëm suñ maam Ismaïla bi nga xam ne moo jur yonent yàlla maam sallallahu alayhi wasallam moom it biñ ko naree bi bàyyam tëddee gént gis rendi ko bi mu yeexoo yàlla xar la ko jutee moo tax yonent yi waxoon ci benn hadiis ne xeeru sadaqatin ihraqu dami sarax bi gën ci sarax yi mooy tur deret parce que maam Ismaïla bi ñu ko naree rendi sarax moo ñëw taxaw xar bàyyam Abdoulaye mi ko jur bi ñu ko naree rendi gëlëm moo taxaw téeméer gëlëm kon sarax dara gënu koo gaaw soxla yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na nee na amul lenn lu mën a delloo dogal lu mooy ñaan amul lenn lu mën a yokku fan lu mën a yokku fanu gudd lu mooy sarax nee na laa yuruddul qadru illa du'a wala yazidu fil umri illa sadaqa nit ki am na soxla yàlla dogal na ne nit ki soxlaam bii par exemple nit ki bëgg naa nekk président yàlla dogal na ne kii du nekk président dogal booba dara mën a tax yàlla deltu ci gannaaw lu may ñaan nee na nit ki yàlla dogal na ne kii 40 ans la war a dund dee dara mën a tax ba 40 ans yu dara dooleeku si lu mooy sarax te preuve yaa ngi nii mooy maam Ismaïla bi bàyyam tëddee gént dafa gént ren di Ismaïla donc fanam jeexoon na parce que yonantu géntam gis la waxyu la te Ibrahima yonantu la gént na gis ren di Ismaïla kon Ismaïla fanam foofu la yemoon lan moo tax fan wa yokkuwaat xar mi ñu joxe Abdul Mutalib bi mu bëggee rey Abdoulahi ne dama koy rey dégg nga waa maak yi wax nangam ñu dajee mu ne ñu ne ko da ngay ut fukki gëlëm nga teg xale bi bés boo defee seen yàlla seen affaire wantale yooyu ñu doon def seen affaire xërëm yooyu boo sànnee bant bi bàyyi Abdoulahi
bant bi bàyyi Abdoulaye dem ci gëlëm yi nga xam ne gëlëm yi ñoo jot bakkanam bi su bant bi delloo ci Abdoulaye da ngaa war di yokk gëlëm di yokk ba ma téeméer gëlëm bant bi dooti bàyyi Abdoulaye dem ci gëlëm yi kon nga gis ne sarax moom dara melut ni moom ci wàllu ñaan léegi-léegi nag day am ñaan yoo xam ne boo koy defal nit ki biddiw nit ki mooy laaj sarax bu mu war a def pour yow nga man dara ci moom parce que doomu aadama li nga koy defal ci ñaan yaa ngi koy jaaree ci biddiwam biddiw dafa nekk lu garaaw boo demee ci alxuraan yàlla mo nañ mu wa shajaru yasjudaani biddiw ak garab boo leen gisee dañaa sujjoot xam nga biddiw ñun daf ñoo tiim mënuñoo xam ndax dafa sujjoot wala sujjootut waaye garab moom dafa taxaw gis nañ ni garab nu taxawee dafa sujjoot yooyu ñaar dañuy jokkaloo biddiw bi ak garab gi dañuy jokkaloo te garab booy ñaanal nit ki jox ko aaya wala lu mantika doon dina am garab gu nga xam ne mooy méngoog biddiw kooka xasam la xas ma imma xob ma imma sunguf ba imma reen ba loola ngay booleeg aaya ya ngi koy defaral pour biddiwam bu fekkee dafa lëndëmoon mu mën a leer su fekkee dafa fayoon mu mën a tàkk su fekkee dafa taxawul mën a dox moo tax léegi-léegi loolu dafay laaj yenn sarax yoo xam ne moom lay ànd ak su boobaa kay seet su ko xamee day gis ne kii par exemple Babacar mii biddiwam day sarax bi mu laaj mu war ko def mooy ganaar la war a doon loola la war a génnee pour lu ñu koy defal bu gaaw loola mooy téye yëf yi lu ñu ko manti kaa defal te loola génnut loola moo koy téye suñu xasee ba def loolu nag loolu dafay décanté dafay développé dafay jàll léegi am na sëriñ soo xam da ngay ñëw ñu bind rek jox la ñu la génneloo sarax ni la sangoo ko loolu ban différence la am ak ci génnelu sarax waaw xam nga ñaan ijaaba la ijaaba mooy yàlla nangul la am na nit ñoo xam ne dañ may wax ma soxla balaa may jël benn décision ci soxla booba yàlla faj ko loolu ijaaba la am na nit ñoo xam ne boo amee soxla tey bu ko seen nopp déggee duñ bind duñ def dara balaa ñoo pare balaa ñoo waaj pour def loola sax yow sa soxla yàlla da la koy fajal loolu mooy ñaan mooy ijaaba léeg-léeg nag nit ki ijaabaam ma ngi ci mu bind léeg-léeg nit ki ijaabaam ma ngi ci mu wird léeg-léeg nit ki ijaabaam ma ngi ci mu riyaada léeg-léeg nit ki ijaabaam ma ngi ci mu xalwa léeg-léeg nit ki ijaabaam ma ngi ci mu def ay sarax et cetera loolu su boobaa nit ñi foofu may yàlla yi ñoo fay utee foofu may la yàlla mooy maye du ko neex léegi suñu mbokk yi nekk bitim réew di bëggi këyit dañuy sonn lool jëflanteeg sëriñ si nekk Sénégal am na ñoo xam sax dañuy dem ba ne sëriñ daal amatul ndax dañuy déposé këyit lu yàgg duñ mën a am dañuy ñaanlu ba sonn génne sarax bu ne loolu ndax danoo jëflante wut ak ko man wala waaw sëriñ amatul moom ute nag wax yonent bi moom xam na ne sëriñ am na ba nee na sax bajjalu almashaayix na ngeen leen màggal fa inna tabjilu min ta'zimi hurmatillah jalla wa ala màggal sëriñ ma ngi bokk ci màggal ñi yàlla màggal sëriñ mooy ko xam ne yàlla dafa ko xam nga nit ñëpp ñoo yem loolu weddi yàlla gënu ko weddi yàlla gu toll noonu amul ci kaw suuf si nit ñëpp ñoo yem weddi yàlla gu toll noonu amul ci kaw suuf si bu nit ñëpp yemee yàlla lu muy liggéey lan la lu muy jëriñ ana lu yàlla liggéey comme zéro la kon nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Abubakar si nangam ñoo yem pourquoi ñi di ko toppal comme nga ne ki nga xam day fanaanoo julli ak kii fanaanoo nelaw ak kii fanaanoo njaalu ak kii fanaanoo nangam ñoo yem c'est impossible yàlla tabaraka wa taala ku ci nekk daf la jox li nga xam ne moom nga yeyoo sant la mission yi nga xam ne moom la bëgg nga doxal ko ci kaw suuf si am na ñoo xam ne yàlla daf leen a bind ngir ñi def lu bon am na ñoo xam ne yàlla daf leen a bind ngir ñi def lu baax am na ñoo xam ne dañuy jëriñ nit ñi am na ñoo xam ne dañuy lor nit ñi fii dajee kuy lor nit ñi taxul nga ne ñëpp dañuy loraate su boobaa yaa ngi tooñ ñoo xam ne loruñ seen yoon nekku ci dajee koo xam ne dafay jëriñaate bu mu tànga ne ñëpp dañuy jëriñaate su boobaa yaatal nga baax a yàlla ci yoo xam ne yeggaliir ko si ñoom lu ci nekk rek dafay baax nit ki fa ko si yàlla yemale mu yem fa mën ngaa dox fii ba Tambacounda waaye ba nga demee ba Kaolack sonn nga daa ko waral ne fii nga mën a yem bu nit ne mën naa dox ba Tamba du ma sonn nangul ko yàlla ko ko may ala yetti xaalin donc bari looy ñaanlu te doo am résultat bokk na ci yi koy waral ñàkk xam ni ngay ñaanloo bon parfois it mën naa nekk nga daje koo xam ne xamul nu ñuy ñaanee ndax loolu yëpp dafay am ndax nit mën naa gis benn bayaada toog yére yu rafet yomb na ko kër yomb na ko oto yomb na ko extra lu ne yomb na ko mu ne ah xaaral ma dem nekk sëriñ pour comme bayaada te jaarul fi ñu jaar yàlla jégal ko li ñu ko jagle su boobaa dana def ay tappale bu nit dajeeg moom te mu ne bayaada ak ku dut bayaada ñëpp yam fekk tooñ na ku mel ni bayaada te fekk defu ko dara loolu boobaa mën naa am mooy daje nga ko xam ne xamul naka la ñuy ñaanee nit mën naa daje ku xam naka la ñuy ñaanee te moom xamul naka la ñuy ñaandoo parce que ñaan soo ko defee comme marchandise daanu nga ñaan du marchandise moo gën a sell marchandise moo gën a sell marchandise buñ ko doon jaay nee naa du kum neex nga jóg dem da koy jëndi ndax yow yaa ngi am sa soxla par exemple yaa ngi bëgg ay kayit boo xëyee yaa ngi dem di taxawaalu ji yaa ngi dem si été ji wala yaa ngi ci leneen nga jël sëriñ bi ne ko dama laa bëgg a jox nangam 500000 par exemple wala 300000 nga defal ma ñaan pour moom sëriñ bi moom tëju xalwa wala sëriñ bi moo xam dana def ay riyaad wala moo xam dana nekk di bind yow yaa ngi doxee soxla yaa ngi ci leneen boo waree nelaw yaa ngi nelaw boo waree caaxaan yaa ngi caaxaan boo waree tux yaa ngi tux boo waree mandi yaa loo war a def yaa ngi koy def moom mu bàyyi yooyu yëpp ngir sa soxla boobu loolu lu tolloog loolu xam nga loolu dara tolloog ak moom ni métier yi nga xam ne dañuy fay seeni borom benn heure rek la ñuy liggéey ñu fay la mais sëriñ bi moom heure yi nga xam ne yow da ngay nelaw heure yi nga xam ne yaa ngi liggéey wala heure yi nga xam ne yaa ngi si caaxaan yëpp moom mu ngi toog ngir sa soxla bi kooku loolu bu ñu ko doon jaay nit mënu koo jënd beneen bi si topp mooy kim dox sa digganteeg moom kii maye yàlla la ki dox sa digganteeg kii maye yàlla te yàlla moo gën a tedd ki dox sa diggante ki gën a tedd lam la defal moo gën a tedd lu la keneen mën a defal sëriñ comme avocat la mel boo ko bëggee découvrir mu leer mu jege si yow
xam nga boo amoon problème tey nga dem fee moo xam ne nga sàcc àllu ni wala dara mu jàpp la yow mi def cas bi yaa gën a xam sa bopp cas bi mais nangoo taxaw si kanam juge bi da ngay jël avocat mu taxawal la avocat bi da ngaa fekkee yow mi fekkee kay joué yaa gën a mën a wax mais déedéet da ngaa xam ne yow boo waxee ak avocat bi bu waxee du bokk parce que avocat bi xam na fu muy jaar xam na lu mu war a wax xam na lu mu la war a défendre yow xam nga ko moo tax nga jël sa wax ji yëpp ak sa problème yi nga am yëpp dajale jox ko avocat bi ne ko mooy la fay ba naa nga fay ko yow nga dem toog sa gannaaw wala nga dem tëdd nelaw sëriñ itam noonu la mel yow am nga soxla xamoo fooy jaar yàlla ku ne mën ngaa ñaan yàlla waaye fan ngay jaar la kenn xamut la ñëpp xamut mu mel ni jamono ji yaa ngi siifur actualité bi Sénégal mi ngi bëgg a dem coupe du monde sëriñ si kenn ku ci nekk yaa ngi fëgg sa dënn nii Sénégal dafa war a génne sarax bi bu ma joxee lii danañ jël coupe bi danañ toog premier tour yow ban jàngat nga ci am waaw xam nga bu nit ñëwee ne ma daal football kat la daa bëgg nga ñaanal ma naa la ñaanal am na ay football kat yu fi ñëw ma leen di ñaanal am na ay football kat yu fi ñëw ñu leen taal am na ñu fi ñëw ñu leen di samp loolu ba mën naa ko am maa nag équipe boo xam ne dafa war dem football muy sénégalais yeeg muy équipe malien muy équipe guinéen ñoom seen affaire la aw ma temps bu may lijjantee ndax ñoom ci lii lañ nekk wala ci la parce que man sama temps yi dama koy liggéey waxtu nekk nit ñaa ngi fi bëri waxtu nekk nit ñaa leew téléphone di ay soxla fooy jëlee temps booy suivre actualité man du may seetaan benn télé amul benn télé boo xam ne dinaa ko seetaan léegi sa mbokk sëriñ si ci wax na non ay nel sëriñ yi si wax rek man naan du sama mbokk parce que ku tollu wut ak man dimension considéré wu ma la comme sama mbokk nel sëriñ ñi tuddee seen bopp sëriñ di ci wax rek man li ma gëm mooy sëriñ da ngay nekk ku jàng di jàngale da ngay nekk ku xam yàlla di xamle yàlla da ngay xam ñaan di ñaanal sa bopp di ñaanal nit ñi di ñaanal ñi nga xam ne ñoo la yaakaar man loolu ci laa nekk te ñi nga xam ne ñoom nga wax noonu wax dëgg yàlla kenn nekku ci loolu yow néew na nga disi ku nekk koo xam ne dana la wax ay alquran bu leer an néew na léeg-léeg ñu waxi aaya de waaw waxi aaya di ko yàq loolu mooy waxi aaya ñaata nit nga fi gis ñaata télé nga fi gis ñaata nit ñu yàq aaya kanaa suñu politiciens yi sax léegi loolu lañ xewal ñëpp mën nañ ko wax aaya yàqu kay loolu ñëpp mën nañ ko comme neex nga taxawaay ko si jàngee ko nu mu la neex comme taxaw nga ne fatiha kitab jàngee ko nu mu la neex comme taxaw comme neex nga téye suratul kaafiruun suratul ixlaas et cetera loolu bu fekkante ne lu mooy kanaa bu taxutoon ak ñi taxaw di jàngal Quran di jaamu yàlla def ko noonu yàlla wàcce na alakaani si nit ñëpp su ma déggee sa wax daal kon sëriñ si wax ci football bi yëpp daal xamuñu dara awma pour juger leen wax dëgg yàlla parce que sama diggante sama borom laa xam man seen diggante ñoom seen borom ak seen diggante nit ñi dara leerul ma ci dew ma ci kër kenn xaw ma ci kenn xamantuma ci kenn mais sama diggante sama borom man awma boobu temps Sénégal bu ñuy dem football Gambie bu ñuy dem football Niger Saoudi seen affaire la ku ñëw ne man da nga bëgg nga ñaanal ma football kat la wala nangam la amul problème parce que bëri naa ñu may ñaar ñoo xam ne ay football kat la su ma xasee ba xëy maa ngi sama liggéey ba mu wàccee maa ngi si yi ma war a wird maa ngi si nawafil yi ma war a julli heure yi ma war a jëflante jinni maa ngi si heure yi ma war a jëflante jinni aw ma temps bu may toogee di seetaan benn match wala may téel kenn Bara ñu ngi lay jaajëfal xam naa waxtu bee ñu daw ñi ngi sant yàlla baax di leen gërëmaat macha allah taala yàlla na yàlla def seen tànk yi naataange yàlla yëkkati seen mbir yàlla méngoo seen mbir la ci zahir ak la ci baatin barke alquran barke nabi sallallahu alayhi wa sallam wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh